أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى أبدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu boroom boole ñu baal di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi al xalifatul am Cheikh Seyyid al Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamad al Bachir yàlla na suñu boroom guddal aw fanam te wér li cëram ba naal yi mu soob di liggéeyal ko maam di ter jëm waagale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaare baax a baax mboolem waa seen YouTube Keneen Ahmadou di wax ne seen mbokk Mor Sall moo di kaat ak yéen ci yóbbal bés bi suñu toll woon ci Masaalikul Jinaan ci bunt bi Sëriñ Tuubaa di jàngalee alxuraan la ca aju ak ko ko jàng nanga cay am démb ñu toll woon ak yéen fi muy waxee naan alxuraan waxtu yëpp jàng ko ci baax na waaye am na ci waxtu yu gën mu waxan ca ginnaaw ak mu naan la naafila guddi gi bu xaajee naafila boobu ngay naafila jàng ba mu jàng alxuraan foofu moo ci gën mooy boo xaajee guddi ñetti xaaj bi te mujj nee naafila boobu nga ci jàng alxuraan neen waxtu boobu moo ci gën bu ñu topp mu ni ginnaaw jullit suba mooy waxtu bu baax la bokk na ciy gën mu ciy wax ba tey ni diggante timis ak gee jàng ko alxuraan bokk na ci waxtu yi gën ci ñu war a jàng alxuraan moo teg ca ni bisub alxamis ak bisub àjjuma tamit jàng ci alxuraan bokk na ci bis yi gën moo xam la démb ni la alxuraan nag jàng ko di tëj téere bi ak di xool ci téere bi di la xamal ni wuute ga ci am ndax daf ni fa kullama fi mushafin qara'ta li wajhi rabbika axi xafafta an walidayka fi umuri xabri bi izni zil jalal duna nukri nee na foofu tijji ab téere daal di jàng jublu ci jëmmi yàlla ji kese tax lay xool téere ba di jàng nee na loolu suñu borom dana oyofal ay mbugal yi bàmmeel bu fekkan say waaju danoo nekk ci ay mbugal yi bàmmeel wa man li qur'anin qaraa bi nazri mataahu rabbul wara bil basar nee tamit xool di jàkkaarloo ak kaame bi di jàng bokk na ci njariñ mi am moom tiim téere alxuraan nee na boo ko dee tiim di xool suñu borom dina la musal ci jafe-jafe bët maanaam ci ay bët yu naqari wala lu jëme noonu wa man li qur'anin xara bi nazari mataahu rabbul wara bil basar nee na suñu borom dina la musal ci gàllankoor yi ay bët ndax téere bi ngay jàkkaarloo di ko xool muy kaamil nga koy tijj di jàng ndax mu xafifan an walidayhi fil azab walaw yakuna li shirkin fi intisab nee na suñu borom dina oyofal bu baax ay mbugal yoo xam doon na ko mbugal say waajur doonte sax danoo nekkan ay bokkaalkati yàlla walaw yakuna li shirkin fi intisab nee na tijji bi ngay tijji téere bi di jàkkaarloog alxuraan yi di ko jàng tax na say waajur bu fekkan sax danoo nekkan ay bokkaalekat nee na tijji boobu nga tijji dina tax suñu borom oyofal mbugal mi nga xam mi ngi koy ay mbugal say waajur nee na dina ko oyofalal kon tari alxuraan baax na waaye nag bu fekkee da ngay jàng te décision jàng kese tax laa jóg tijji téere ba di ko xool day daal di gën ndax boo tijjee di xool da ngay am tuyaabay kuy xool alxuraan xool bi rek dañ ci am tuyaaba nga boole ko amaale tamit yool bi nga xam mooy yool jàng bi waaye fekkee da nga kaa tëj di nga am yoolu jàng bi waaye doo am yoolu tamit xool bi kon ñu bàyyi xel baax a baax bu ñuy jàng te jàng tax ñoo jóg nañu ci kaamil bi luñ ko mokkal tijji mushaf bi jàkkaaram di ko xool ndax bu ko defee ñu mën cee am googu tuyaaba mën cee am tamit googu fegal goo xam ne ñu koy fegal waajur yi wala ñu mel ni ñoom ci mbugal donte sax dañoo nekkat ci ay bokkaale loolu la sëriñ bi wax ci Masaalikul Jinaan nga xam ne tijji kaamil bi di ko xool gën gim gën bañ ko tijji moo tax xam muy waxtaan wa baaduhuma allalahu bil kawni ashghala lisaani wal aynayni wa qalbihi wa yadihi wal xijri maa tadabburi l maana fadri fa in takun an zahri gaybin ajmaa lil qalbi maa tadabburi l maana maa min al qiraati bi mushafi nazar fa innaha tafuquha kama zahar yooyu yëpp day tegtal wane gi mu wane ni tijji téere bi jàkkaarloo moom moo gën ndax day tax sa xol saw làmmiñ yi lépp di ci gis boppam say bët di xool ngay mën si santal maanaa yi ba doo tëb benn araf yooyu yëpp daal day wane ni tijji bi daal moom moo gën moo teg ca ni fa adabu nazari kulla yawmin fi mushafin kuriha inda al qawmi ndax Sëriñ Tuubaa nee na nit ki sib nañ ci jullit bi mu xëy ba ngoon jot sax te tijjiwul téere alxuraan xool
fa adabu nazar bàyyi xool kulla yawmin fii mushafin kuriha indal xawm nee na boroom xam-xam yi moom sib nañ ni nit ki warta xëy suba ba ngoon jot te tijjiwul kaang alxuraan xool ko ndax is nazratun waxidatun fil mushaf tuaddu qurbatan bi qawli salaf ndax benn xool boo xool rek kaamil dina la defal aw yiw waaye dina la musal ci mucc nga yu bari bokk na ci li ma wax sànq rek mooy bët yu naqari wala lu jëm ni moom wala say waajur bu fekkee ñoo nekk ci ñu leen di mbugal donte sax dañ daan bokkaale yàlla suñu borom na leen jéggal kon ñoo ngi yem ak yoon foofu yóbbal bi di wax ni kon nu bàyyi xel bu baax a baax ci bu ñu jàng alxuraan ñu koy tijji kaamil di xool fi ñuy jàng ndax ñu mën ca am yoolu jàng bi waaye am ca yool tamit yoolu xool bi am ca tamit yool boo xam dina tax ñu mën a muccal ñeneen ñoo xam ne sax duñ bokk ñun kon ñu ngi wàccee foofu suñu kàddu di yemal foofu yóbbal ba suba ak jàmm wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.